une bonne communication. Bolcom, bienvenue chez vous. ndaje mi du dara ludul li nga xamanteni ni moy suñu mouvement bi ñu tek muy mouvement yoonu deug dévouement dajale ay ndaw ak i mag dajale it ño xamanteni ñu ngi ci secteur bu ci nek muy secteur privé bi muy secteur informel bi muy ferrailleur muy dawal katu Jakarta muy maçon muy képp koo xamante ni yaa ngi góorgóorlu ngir mën a teral sa ay wayjur wala sa ay famille donc loolu mooy li nga xamante ni tey moo waral suñu mouvement bi ñu teg ko donc ci teg biñ ko teg nag dañ cee am yaakaar lool waaye li tax ñu choisir ñëw Diourbel ci suñu koñ it defe ko fi amaana waxaguñu ñëpp ci waa Njaareem ndax boo xoolee waa Kër Sëñ Mbay Sarr rek la ñu woo dinañ ni ñu ñëwee ci koñ bi nii Kër Sëñ Mbay Sarr noonu la ñuy demee Kër Cheikh noonu la ñuy demee Kër Yelli noonu la ñuy demee Kër gu mag noonu la ñuy demee Kër Baay Laay noonu la ñuy demee Cité Ouvrière noonu la ñuy demee Grand Diourbel ngir mën leen a jaay li nga xamante nii loolu lañ fas yéene liggéeyal Sénégal rawatina nag Njaareem gi nga xamante nii fi la ñu juddoo fi la ñu yaroo fi la ñu màggee donc ci loolu ñu ngi lancer un appel à tous les fils du Sénégal et à tous les fils de Diourbel ngir ñu ñëw xam ni mbir mii nga xamante nii dañ koo commencé ñoom ñëpp ñoo ko moom ngir ñoom la ngir Sénégal jëm kanam la. sama yéene ci dëkk bi bala ma koy wax damay naqarlu ñi ni téye dëkk bi ni ñu téye dëkk bi njubadi la ni ñu téye dëkk bi manque de respect la ni ñu téye dëkk bi ñàkk bëgg sa dëkk la ni ñu téye dëkk bi ñàkk yërmande la ndax ñàkk yërmande weesuwul Diourbel bokk ci communes yi nga xamante ni moo gën a néew budget ci Sénégal la ñu am as budget ci as néew nga ronkoot ko di ci jënd di def ay surfacturation ba tey ñi nga xamante ni ñooy Cour des comptes épinglé ñi nga xamante ni ñoo dirigé woon tey mairie Diourbel ni leen dépense yi ngeen defoon lii ak lii jaaduwu ci wàllu administration respecté woo leen les procédures wàllu administration dafa mel ni yéen dañuy toog bu ñu waxee sax wàllu vote li nga xamante ni mooy budget bi da ngaa war a woote 1 mois avant da ngaa war a woote réunion loolu article 253 des collectivités locales moo ko tënk ne la da ngaa war a woote ñu woote réunion 1 mois avant ngeen waxtaanee ko ba pare ñu def débat ci li nga xamante ni mooy wàllu budget bi loolee lépp suñu ñi nga xamante ni mooy mairie bi defuñu ko dañuy tëb rek diw neex leen ñu ni la am ñoo la jox sàngam suuf si ñu koy daggee nu mu leen neexee tey Diourbel tuuti na tuuti goo xamante ni buñ la waxoon fi mu yam nga ni déedéet loolu suñu incompétence ak ñàkk bëgg ñi nga xamante ni ñoo jiite lañ tey nag dañu doon ay ndaw yoo xamante ni xam-xam bi mu ngi fi fit wi mu ngi fi njub gi mu ngi fi bëgg gi mu ngi fi lenn rek moo ci des mooy mbooloo moo xamante ni danañ ñëw ànd ak ñun comprendre suñu objectif comprendre suñu projet ñu ñëw ànd defar Njaareem. waaw mbirum parité boo demee ci rapport bi ma lay wax nii daanaka rapport boobu noonu lim tënk ci wàllu mairie bi dala ko maanaam dalaa waxal lépp de 2017 ba 2020 ñetti at ci la tënkal li nga xamante ni mooy wàllu gestion wu Njaareem gestion bu nébuleuse gestion boo xamante ni gestion wu wuruj la gestion boo xamante ni gestion wu bu nébuleuse la donc ci loolu ñoom la ñu waroon a respecté wuñ ko nul n'est censé ignorer la loi te it la loi moo nekk ci kaw ñëpp maam képp koo xamante ni appliqué woo loolu ñuy wax loi yoon dafa war a dal sa kaw ci parité bi dafa am loi boo xamante ni loi 2010 le 28 mai 2010 mu ni bépp doomu aadama boo xamante ni wala bépp foo xamante ni dañ faa teg ay nit ngir ñu liggéey ci loo xamante ni wàllu public la mais dañ leen di fal mu ni ci falin ga buñ leen falee ba pare dañoo war a respecter li ñuy wax la parité loolu article 1 bi moo ko wax te article 1 boobu noonu ku nekk gis na ni aussi élection yi ñu jëm muy élection législative yi tey wàllu parité la foo defee góor da ngay def jigéen boo ko deful sa liste du baax donc comme fee amul ay liste ñoom ñu booloo benn maire ak 7 ak 6 adjoints mu ñuy 7 doomu aadama ci 7 doomu aadama yooyu yëpp ñu ni benn jigéen moo am xam-xam ci Njaareem moom rek lañ ciy dugal yeneen jigéen yi ñoom amuñu xam-xam ay góor ñoo leen ëpp xam-xam muy loo xamante ni lu ñuy ñaawlu lay doon jigéen ñi ëpp ñu leen xam-xam jigéen ñi ëpp ñu leen bëgg-bëgg jigéen ñi ëpp ñu leen fulla
gënuñu leen a bëgg réew mi tey bu dee juróom d'accord naa nga jël ñett yi jox góor ñi ñaar nga jël ko jox ko jigéen ñi waaye mu doon juróom-ñaar nga jël juróom benn yi jox ko góor ñi benn ñi nga jox ko góor benn bi nga jox ko jigéen loolu wax dëgg fa yàlla manque de considération la te ñooñu ñooy retourné waat dajale jigéen ñi ni leen dinaa leen jàppale ngeen di defar saabu dinaa leen jàpp ñoom daal yooyu lañ leen mën a jàppale ñuy defar saabu ñii di defar mburaake yu ñàkk xorom yooyu lañ leen mën a jàppale te ci wàllu bind ci wàllu xalaat te ci wàllu leneen ak leneen tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mais tey ki ko njëkk a gëm jigéen la am na yu ci bëri yoo xamante ni bu ko daan jël comme décision kooku la ciy consulter tey ñu ni jigéen xalam dafa gàtt ba tax na wàllum gestion publique dañ leen ciy néewal doole mu doon lu ñu ñaawlu lool doon loo xamante ni wax dëgg fa yàlla ñi nga xamante ni ñoo jiite woon njaareem xam naa ni li leen fi dese bëriwul ngir ñun ñu ñëw te bu ñu ñëwee loolu lépp danañ ko gàggante incha allah. voilà donc justement dafa mel ne da nga bëgg a jiite mairie bu Diourbel aussi. waaw mais bien sûr loolu yàgg naa doon suñu ay rêve yàgg naa doon tamit bëgg-bëgg doomu njaareem ndax ñu ci bëri doon ay kilifa yàgg nañ ñoo woo ndax dañ ñu daan gis télé waaye boobu ñoragul woon ndax nit ku nekk xam na loo attan ak loo attanul boobu biñ ma koy wax amaana ñoom amoon nañ yéene bu rafet waaye jàppoon naa ni boobu mbir mi ñoragul te it lu ci nekk da nga koy liggéey ba mu mat sëkk ba ñu demee nag waxtaan ak suñu ay moroom ñii jàng nan ñii jànguñu ñii ñu ngi liggéey ci leneen dañ leen a woo ñoom ñu ni ñu la ñu doon togg ñor na xomb li mat mooy ñu retourner au bercail fa ñu juddoo woon yaroo fa màgge fa ngir mën koo defar tey njaareem taw bi bu tawee marché bi day taa marché dina toog 3 mois du fonctionner prison bi fi mu nekk ñun dañoo jàpp ni sax foofu du palaasam prison bi fi mu nekk foofu du palaasam pour nga jóge fi dem Kaolack il faut nga def ay déviation aw foo xamante ni maanaam amul tali bu bees bële yàqu na boo amee gan doo xam fan nga koy yóbbu boo demee ville bu ñu nee la fii ville la nga ni déedéet fii quartier boo xamante ni bu kenn xamul la loolu la Diourbel foofu la Diourbel nekk doomu Diourbel yi nag ñoo war a booloo doon benn bàyyi politiciens yi te jël ñi nga xamante ni jub nañ ndax li tax ma ni jub nañ dañ ñoo éprouvé ca fa ñu nekkoon ci ay at dénkuñu loo xamante ni askan ñoo ko bokkoon ñoo xamante ni population boo xamante ni bëri na bëriwaay goo xamante ni fu 100000 étudiants nekk loolu du lu ndaw ñu dénk leen seen ay mbir seen mbir moomu ñu la dénk saa yi suñ la ko dénkee ba boo ca génnee autorités yi danañ la féliciter étudiants yi it danañ la féliciter ci loo xamante ni na nga ko téye dafa jub xocc. waaw élection législative yi c'est pour bientôt c'est pour le 17 novembre faloon nañ fi suñu ab député wala suñu ay député bi ñu leen falee ñu doon ñett kenn ki leen ci gën a ràññee mooy ki nga xamante ni Diourbel defal na ko teraanga ju nekk muy monsieur le maire Malick Fall que je salue au passage maa ngi lay siyaar bu baax monsieur le maire député sortant honorable waaye monsieur le maire boo demee assemblée banaan sama mbaxana curu cara banaan cerek meew wala banaan Macky Sall li nga xamante ni digoon nga ñu ko defal nga ñu ko yaa yor sa cere ñun ñoo yor suñu ñeex Macky Sall lim ñu digoon moo doon hôpital boo xamante ni amul ay professeur agrégé li ñu Macky Sall digoon ci jamonoom moom moo doon ay tali yu àggul li ñu Macky Sall digoon moo doon tey lampe bii bu ngeen ko fayoon dootuma mën a wax fii ñu toll nii fii ba fële dafay lëndëm kiris Diourbel agression bi bëri na léegi te amu fi woon li ko waral mooy manque de sécurité li ko waral mooy personnel bi nga xamante ni ñoo war a nekk ci administration sax demewul noonu donc doomu Diourbel yi dañoo war a amaat beneen prise de conscience bi mooy lan mooy nañu ànd defar njaareem gi nga xamante ni ay mag ñu baax ñoo fi nekk njaareem bii nga xamante ni suñu mbokku chrétiens yi am nañ fii ab jàngu di fa def lu baax chaque dimanche waa diine ji nga xamante ni mooy diine l'islam boo demee kër gu mag daaray kaamil chaque jour ñu wàcce fa juróomi kaamil boo demee canaba yi boo demee cerno kanji waa kanji yi def noonu boo demee ca tijaan yi ñu def noonu kon Diourbel lu tax mënta développé lépp loo xamante ni mooy diine am na fi lépp loo xamante ni mooy baatin am na fi Diourbel lu ngeen xamul mooy amul bërëbu fowukaay amul fu ñuy defee dancing jeex na fi mais ba tey Diourbel mënta changé ba tey Diourbel mënta développé c'est parce que ñi nga xamante ni dañ leen di dénk suñu réew
ñooñu non seulement amuñu xam-xam mais dañoo wuruj dañoo doon ñoo xamante ni ñu dëng lañu dañoo doon ñu ñàkk yërmande dañoo doon ñoo xamante ni il préfère nga am dëj boo amee dëj danañ la indil ay 16 indil la saaku ceeb indil la enveloppe def ci 3500 boole la ak waa koñ ba yëpp ñu ni monsieur le maire wala monsieur le député wala monsieur le ministre jaxal na diw 100 000 francs boo teppee muy 3000 francs donc loolu dafa war a jeex politique boobu politique gu ñàkk worma la politique gu ñàkk sutura la politique booy defal nit ñi bu fekkee nit ñëpp ñoo ko moom ah loo leen war a jox la publiquement amuñu ci problème mais ay dëj ak i ngénte da ngay toog di waranteeg diw mën la sa doom maa ko ngénte woon Jurbel waaye duñ prendre en considération loolu da ngay waranteeg nit mën la sa doom pourtant maa ko ngénte woon te ki naan la maa ko ngénte woon xaalisu askan bi la ko ngénte parce que ñëw nga wax ko sa soxla mu def li nga xamante ni mooy la démagogie ñëw woo ay mbooloom wàcce fa juróomi 16 wala fukki 16 bu bëree ba bëri 20 16 ab sareet la koy teg rek jal ko ñu ni diw indi na fii 16 di la jaay ak taalibe di la jaay oyof alors que du dëgg ci ñoom donc dëkk bi nañ ko jox ñu ko bëgg ñu am fit ñu am xam-xam ñu jub. mais tontu ko sama question la da nga doon député wala. non député mënuñu koo doon li tax mënuñu koo doon mooy ci élection yi nii mënuñu koo doon ndax non seulement dafa xat def nañ ñu ay propositions attention on nous a fait des propositions pour les élections législatives mais dafa am ñoom buñ ñu woowee lan ñuy wax du dal suñ xel lan ñuy wax bokkul ak sunu ay principe li tubaab naan jonction maanaam ndaje amu ci wàllu gëm-gëm ci wàllu gis-gis ak ci wàllu xalaat bu fekkoon nag député moo ñu ñor dëgg mën nañoo dugg ci yenn liste yi waaye ñun yàkkamti wuñ ci dara dinañ xool ki nga xamante ni jàpp nañ ni bu liste yi génnee moo gën ci département Diourbel buñ ko mënee jàppale ñu jàppale ko buñ ko déglu programme am bu ñu kenn doyul nag membre bu xamante ni yaa ngi ci mouvement yoonu dëgg ñu ne la wéyaleel nga dem jàppale. Bolcom pour avoir une bonne communication. Bolcom, bienvenue chez vous.